Assalamu alaikum mbok Sénégambia. Man baye Ilima len di nuyu ci Interface Gambia fi ci Ben TV 182 Channel Sky. Di len nuyu ken ku nek sa tour ak sa sante di len ñaanal di sakku ci yeen ñaan. Di ñaan rew mi Yalla fi Yalla def jam te Yalla ñu Yalla may teranga ba ñibbi ñun ñep kenn par kenn kenn bañu yërem kenn. Ma ñew nak lang ak yeen ci émission bu bes sak bo xamene nak man ko tuddé lunay fune. Lunay fune ka nak luné da ca xaj. Ndax nak dañ né dem delu ci ba demone dik na nawé jo gis mam jëlay nuru ndox du toxo comme ndox du toxo nak ndox dama koy top rek famu nek rek ci tapa ndaw ja ma ñew ngi yeen nak ci lo xamné nak lu né fune indi lé nak kotiraawu bi nga xamné nak da fay tax nak ñu and bolo doon ben di safanté ma invité won ci sama ndantango yo xamné ko ci melni Emma Diatta ko ku ko ci dégg do ko ci laccé invité ci sama xarit bo xamné sama doomu ndey ku ñuy wax Touba Fakal ma sha Allah yaamu ma bëggon nak ñu waxtané nak commencé nak ci 2010 ndax gar boko dé daanel da ngay jakk ci reen ya waye do commencé ci bankasse ci ko ndax reen ba ngay ñëkke ndax fa ngay doore dogo mëne yek ci ko wa Emma Diatta ganna bañ santé Yalla jullu ci yeen te bi sant ci ñaari wajur Emma malay laaj ci affaire cotera bi 2010 jeñ doore te nga do nga xamné yaay suñu jigen doono jigen yaaram ar yef yi nan nga ko commencé ak nan nga ko doore ak ñan ñolo doon jappalé ba yef yi yex fi tay assalamu alaykum mbolo mi eli sama waxe lolou dina la ci tontu ma nge gërem ñep di ñaanal ñep après ma nge nuyu ñep ku nekk ci tour sa tour ak sa santa 2010 nak ci la cultural week bi door sabar gi nak yaaga na door waye cultural week bi mu ngi door 2010 waaw ñun ñi ci jappalé ñi nga xamné ño ci ñoko organize ñi nga xamné ño ci jappa mu nekk ak man Mari Ndiaye ak yaamu suma doomi ndey ak Aïda Fall ak Aji Sey Kan mi nga xamne moy suñ mag mom fuñ ko omu uyuñu mu suñu tanxam lu ben bor luñ ko wax mu ne waaw baxna lo leen def rek baxna yal nako Yalla may fan bu gudda amen ñu defal bem bax mu neex bi bëgg de ñep ñoo uyu suñu Eli ci cultural week bi ci sabar bi kontan nañ torop damay gis nak jigeen yi nga xamé né Touba Fakal ma sha Allah muy Birmingham de Manchester de Slaw de Crawley ak Touba Fakal ma sha Allah ak London nak liko wër wëngal kep ñoom ñep bo bëss ba jotté dañuy sol yër yo xamné ñoom ñep dañuy nuro kenn ku ci nekk ñaw sa ñaw bop am fo genn malay laaj ba tay lolu nam ngeen ko tuddé yër yu nuro de yoy ak kenn ku ne di am fo genn yër yoy asobi lañ pul asobi rek woné na né so gisé ñu def asobi Eli pour ñu woné né ñun ñëpp bokkandé ak baay ñun ñëpp bénn lañ loloy asobi asobi so gisé ñu né asobi ñu sol ko rek woné né ñun ñëpp bénn lañ kèn gënut kèn ñun ñëpp ya all ñun ñëpp bénn lañ ñun ñëpp bokkandé ak baay ñun ñëpp dañoo kaf di ré lolou tax ñu né asobi pour ñun ñëpp ñu bokkandé ak baay ñun ñëpp ñu jappanté nek bénn moy asobi ngeen ñew tok kenn ku nekk nekk sama de photo ak di defo ki waye ba tay rek ma yaang ci dend ak ko xamene daf lay jappale di sarak mo doon ko xamne yaamu la tay nak neexu ba neexu waye nak peccum lire bu neexe ya ja japp ci magge ya tay nak li ñuy wax nak dañuy ci bodi jigeen ni ndax tay yeenay tax nak yefi avancer yefi jëm ci ko ndax buñu demé ci ca pa ndaw ja bu ngeen taxawé rek lepp da fay leer yeenay sama gal si te bu ngeen jitté ba paré gaay si top leen nekk ca ganna ndax xeer yu tey saket da ci deug ta daf koy fété ganna waye yaamu yoon nan nga gisé coachera wi bi ak ni koy ni ngeen koy dox ni ak ni mu démé ni jërëjëf Eli assalamu alaykum mbokk sénégambiani ak ñi nga xamné ñu ngi déglu programme bi ni sam ñu la ñaanal yow sa programme bi ni ko dooré Yalla defal la ko be li ci yootu Yalla agal la ko fa ak bëpp la jappalé tout comme ni ko ni ko waye ni ko ema waye rek di suma system mo tamit tok ci suma bor 2010 bi ni ko commencé won moy ñun ñëpp ñu jappo côté am dajé ci ben kër am suñ meeting plan lu ñoo def yépp ñu taka tek dem ñun ñëpp anda tane pis bo xamné jigéen bu ko gis ding ko bëgga because asho bi tam lu important la ñun li ñu ko def pour am bégal suñ bokki sénégambiens ci ak ñi nga xamné bu gëna ñoo ñoo bokka because comme man nima ko gisé du pour né sénégambiens rek la because légui le tane bi dañ ci gis ñoo xamné sa tubaab lañ té lolu yépp contenté la because so gisé ñëwé ci dëkk bu xamné xejna dëkkulo fi da nga ñëw rek nekk gan bi nga xamné ñi fi dëkké bokka dañ and sax ko ci bëgg ko anda yow lolu santé Yalla la ñom ñi nga xamné ñu ngi ñëw wit ñu ngi leena gërëm di leen santa
so suñ jëndé acho bi bi nga xamné contane def ko Facebook ñepp andasi su ko defé ñu doorna di jaay ñi jënda téla ci na téla ñawlu ñew ñu defa li am suñ ticket tok ci bunta bi jaay defal suñ lekka snacks ak lu nekk def li nga xamné dal nim réfectoire bi nga xamné bép ku ñew di nga contane comme nima ko waxé rek lolu mo tax ñu nekk fi parce que nit ku nekk ay soy door comme ni ko waxé ci ñi am beginning bi ñu ngi def soy doot pour def dara da nga wa doot pour entertainer ñi ñomi suñ contane rek lolu mo tax gradually muy gëna develop di gëna jëm kanam té ñu ngi sante yalla ci lolu bam bari nak xamné né asobé goor ñi buñ ci bokké fogna da na gëna neex ndax té nak ndimbal na ci fekk sa loxo dem dang ci biir gën and ak sa alaaji wala and ak nga bëgg ngeen nuro ay yéré yi fekk ñi nga bëgg fogna né mbëggel gi day gëna yokku té day gëna neex té lu nekk day melni soukar rek ndax yëf yi mom lem la rek du jiwu nak da ngay ciap bayyi sa morom moy ciap way nak mbolo mi duma def da lu may bayyi len nak ak sama cameraman buñu lu ñaawul bi nak mo indil ma nak delu back nak move back tout nak reverse da dem indi nak la nga xamne mo xewon ci 2010 mo won len ci touti rek ba ca karam nak ñu duggat ci bir waxtaan wi nak
li nga wax xamna ne li nga wax asobe mom boko gisse moy ñu xamne rek dañoo déggo bëgga jappo doon ben ndaxte nak bu ngeen dajalo kaf geek reey gi do xame ki moy ki ki moy ki te yeen ñep ñin ñep tuba fa kala ma sha Allah ño bok senegambia té muy am nit ñoo xamné ñi ngi joggé ko gox bu nek daal di ñew ngeen tok bérélanté safanté nek ko ko di fodéré ba ngot jot lu mat 5 hours ba 6 hours fogna la lolul do ci and ak kenn ko xamné rek ku may ci gëna mëna and mu gal war la gëna mëna neex moy ki so soppé di sa xarit di sa doom ndey di sa mbokk nak surtout ma ñu bokk réew mu joggé batay maléen ci sante leen gëreem waye batay ma joxat mic bi rek Emma Diatta di la laaj tamen batay Emma lo gissé 2011 bi li nga wax digal en 2011 bi demone nañ gënoon nañu jëm kanam yefi jëmoon na bay jëm kanam bay reey en 2011 bi mu doon reey utena en 2012 et sorry en 2010 en 2011 bi mu doon gëna ek di gëna ek ci kaw te lu tam sante yalla la indi nañ zimba def nañ zimba bi indi def nañ ñaari zimba mu neex bi bu gëdé nit ñi contane si sabar bi lo xamné expectuñ ko won xam nga yoy yep nit ñi contane nañ ci zimba bi be paré nit ñi tam gën nañu bëgga ñu bëgga boka yefi gëna muy gëna reey wa té ñu ñuko organize tam team person yi ñoko organize ye 2011 bi be paré mu am ñeneen ñu ci ñew boka moy hadisaho ak anti savage ñu ñew boka si yefi gëna mak yefi gëna neex ak Marie Gomez waaw ak Marie Gomez ñu ñep ñu bokkasi ak Hadi Touré ñu ñoo doon jaay asso bi ñom Hadi Touré tam ñu leena gërem ak ñom Adama Awa Birmingham ñu ñep ñu bokkasi jappalé ñu ak ñom Ami Adji Ngom ñom ñep ñu jappalé ñu di jaay Birmingham ak ñom Yassine Gassama ñom ñep ñuy jaay asso bi ñom ñep ñu leena gërem ñom ñep ñu bokkasi ak ñom aji sey kan nek suñu mak momit bokasi sonut taxaw togut jappalé ñu momit tam yépp ñuy ñom ñuy jaay asso bi ñun ñu ci bokon dal ñun ñepp ñu boka jappanté Marie Ndiaye Aïda Fall man Yamu Hadisaho Anti Savage ñun ñepp ak Marie Gomez ñun ñepp ñu jappalé si defal bem bah Eli ni ñi contane bi buga dé ku nekk contane waye ñi li nga xamné tam dañ joom amna ñoo amna yo xamné tam joom nañ ci waye yoyu ñu ngay ñaan mbolem ko xamné tamit joom nañ ci dara ci sa mbir o ci mbir li ñoo def nga ñu balal ñu aha ñu ngay ñaan yalla ñuy gëna dem kanam ñuy gëna def ni ñi ñu happy ni ñoo gradually ni ñoo gëna démé nonu la nit ñi di gëna contane not lo xamne dang ko def rek mu bax la da nga def ndank at bu jot nun la gëne baxé at bu jot nun la gëne baxé su bonné at bi next year dina bax ñu sét suñu mistakes yiñ def ñu sét njumte yiñ def féké jum nañ féna next year ñu make sure né duñ jumel bobu duñ ko ñaaré lat yoy lañu lool lañ bëgga def motax ko xamne dal happy wu lo o am nga lula jaaxal si yefi nga wax ñuko su boba ñun next year dinañ def lo xamne ku nekk dina contane yumte yi leg leg buy am ni xamna ne ye bu nekk comme nit ñangi gëna yokku ak ñi ci japp ak ñi nga xamé ne ñi ngi jog di jaay asobe ak yoyu ñi ngi gëna yokku di gëna ngeen di gëna safonté fokk na ne ndax da ngeen di tok di waxtaan di meeting bala bala corcherawik be ñew bala tane berdi ñew bala yëngu yépp ak comme ni ngeen di joxanté asobe yi ñi di nekk ba Birmingham ko ci melni ñom aji ngom ñi nga tuddu légui di jënd di jaay ñeneen ñi ak ñi ci melni Marie Ndiaye di jaay ñeneen ñi ak yoy yépp xana yeen nono ngeen koy doxalante ñoo da ngeen ci bala ngeena def dara da ngeen tok waxtaan ni ngeen di langé guddigi ak ni ngeen koy doré ak ni ngeen wara commencé waaw Eli li nga wax nonu dégga nako li nga wax nonu dégga nako Eli dañ dé meeting nak dañ dé meeting suy jot ci ni suñ ne dess na 3 months mu jot dimanche bu jot o once in a month si dimanche yi dañ dé choose ben dimanche ñu meeting way xam nga legui ni duy mut waxtu bi mën na jot xigna liñ meeting yépp o njumti am daf dé am motax yu bari legui nit ñi amna ci ño xamne li ñoy happy nak
parce que ñu bari dañ ma dé jox complaint ni Emma li ngeen doxalé defi té dama ci dé contane nak suñ complaint ni dama ci dé contane di té so gisé Eli ma sé contane suñ complaint ni parce que dama bëgg pul dañ bëgg pul yi fi gëna prosper nit ki ñu wax la né Emma ni ngeen doxalé baaxul bul mer du ma bul warulo mer lool ñu dang ci wara contane xam dé yang ma understand parce que ñu la gëna def pour young next year ñu ngi leena gina def pour next year ngeen gina defal ben ba xam nga understand ngam motax suñ complainé né li baaxut o li ngeen ko defé ni baaxut o ni né ni ñu né len balal len ma aha next year dinañ gina def dinañ def li ngeen wax Every year, the smallest country in Africa holds an international reunion. Most of these people attending the festival have probably never met before, but they will all share something in common. Purest love for their motherland dearest, Africa. Also, the heritage which goes back to the days of slavery, a shameful trade which led to the separation of their true history, identity, cultural traditions while preventing unity amongst them and the African continent. The people of the Gambia have come out to welcome their cousins from around the world. This is what brought these people more than 5,000 miles across the world. The true culture of Africa. The reunion creates an atmosphere in which sweet and sometimes bitter memories are revived. Immediate Money Services is a one-stop shop financial service provider, an international money transfer company that sends and receives money worldwide with a fast, secure, reliable, and simple to use system. We cover various countries, Gambia, Nigeria, Sierra Leone, Ghana, Senegal, and much more. We simply have more access everywhere we go. Customer satisfaction, more power in your hands, and easy access to your money wherever, whenever. That's who we are. I love immediate money organize mom bu reey yenn façon reey il faut que tiat and tia duma na ñak waye nak bo gisee ñuy saraxel wexe da nga bëgg sa lepp leer mo taxit foy xoos da ngay bëgg di jall batay yaamu te xamna ne émission bobu bobu dana la ci xawa laaj tuti moy and bolo tok waxtaan bi ak asobe yek yoy ni muy démé ak fi ngeen yeksi ba légui ndax at mu nekk da fay gëna bari dal di gëna reuy di asobe yi gëna fete asobe do ko nërolé yéré do ko nërolé ko xamne sopanté wulé wala bëggante wulé ak niñ ba lañ ko dé def comme niko Emma waxé dañ dé door dañ dé am dajé dañ dé meeting comme la su déssé ñetti wër ba ñeneen ci wër ci kanam bala programme di start di door ci lañ dé oté wanté ñu ni néen dajé am meeting suñ amé meeting bi suñ amé meeting tok waxtaan ñu amaat benen meeting tamit dajé dem jël HBB té HBB bi duñ dé dem rek jël ñun luñ bëgga dañ dé jël benn ak bo ñaari façon HBB comme ni mako waxé géné ko Facebook su féké né comment suñ ci am yé baxna so biñ gëna am comment su ba bobu lañ dé choose pour nit ñi dik dañ dé am dé rek suñ mbokay di lañ ko bëgga waye bi nga xamné suñ choosé lo xamné bëgguñ ko yit dañ ko dé wéci comme ni mako waxé ci beginning bi rek né dañ dé ñun so gisé ñu def li pour compte def suñ mbokay contane ñu nit ñu contane ñu ñepp contane because contane su amut rek elle dara du ba waye su contante amé rek yépp dina ba because mantana bi su do ñew du man rek waye dama dégg ñu bari dañ dé contane té dama dé gis contante ci ñom melni ma ci ñom ya ko mbokko ko taala parce mom tamit ku am li fin la ku baax la dal té ku yek tane bi bi la parce que su féké né achou bi gënal mo ñi karab dina kool ya mo am gën achou bi comme bi passé fuk na né su matri ko ta achou bi yépp mo ko ci na té contane na ci torop parce ñu ni su gisé ñu jokk pour jaay achou bi
pour ñu jëndata suñu jaayé kenn jëndut lool tax jarut ñu jaay so ñu ngi gërëm bëpp ko xamné bu ekati ke sa tanka jël sa asubi sa xaaliss jël sa asubi jël sa xaaliss ñawlu ñu fekk suñu ñun yaaram aat ñu la santa di la gërëm suñu togé tay nak di tudde tour tay bi ele tuccé way ku nekk xam nga sa bopa ñu la santa di la gërëm té sa fo faalé bi rek dafa doy té paré ñun ñëpp ñu ci contane biko su ñëwé dika bi nga xamné angalter fi lañ né from 2000 to 2001 yoyu nit ñi duñ daan gis sa sabar waye suñ togé légui bé liñ bay won banjul sabar di am comme man bi ma gëna Gambie di ñëw joy na né ah ma ngi dem dika bo xamné dina faté suma culture waye alhamdullahi rabbil alamin nga ñu ci dika bo xamné yaaram at suli na ko ciyé yépp nga fatalé ko ci saan gis zimba yi nga xamné ñaata at suñ ko fi yaram at defatu hit nañu ni diñ ko gis diba ñu ñibi ji ñun ñu fi am suñ doomi fi judo doom yoy judo fi tok gis ada sen yaay yi ak sen pay yi di def sen ada ñomit ñu andañu comme pak bi zimba ye yoyu man suma doomi dafa fecc zimba di voy zimba te lolu yeb da nga gis ne elek momi su deme comme su deme Gambie gis ko du nekkalu est ci mom té lolu yépp suñu contente la so comme gina achubi ñew néna bokkana ci waye suli tamit ada fatale ku demba yi tamit lu am importance la té ñu ko def fokk nañu jëru jëf yaamo légui contane na ci té it nak dama né lu way di def nak mbolo moy doolé té nak buñ démé ba lang programme bu melni ñu nanko cultural week yaram ar indi ko fi te yakarnaane dama fogané nak jigen sama gal si rek nak ñoy nurolé goor ñi nak ñom dañ ci bokul wala numu mëne numu déme nono distan bima don jaay amna ku ñu won jinda way mu ne dafa jindal ji karam so bim way contane na bima len gisé mu sol ci karam ñu sol forop anda mom contane na trop because li tax ma gina contane tam last year ak this year 2012 ak 13 bi mané ko ci bunta bi jaay so eli nit ñoo xamné gisuma leen ay atti at ñoo xamné primary school la leen ko ja gis ñi high school ñi gëj na leen gis dal be faté gis ma gis leen seen achu bi ma contane trop ñi anda seen jikari ñu sol achu bi seen jikari sol achu bi gis na fi yu nit yoo xamné san seen anda seen jikar ñoom ñepp ci achu bi lañ sol té rafet na trop ndax damay gis lélé bu ngeen organiser bu guddi gu joté buñ démé ba ci ciapandaw je damay gis ngeen tuddé ko ño xamé né seen nit lañ ñu ngeen bëgg la ñu daal di def seen délégation and ak seen mbokk ñew ndax 2011 bi yeen ngi fatlé ko kan ngeen ko tuddé won ak nan la démé won ak lutax ngeen tuddé won ko tour bi jox ko ciir bi aw eli bobu mom soma ko laajé dina sawar pour tontu la 2011 nak tana bi dafa nekk lo xamné su suñ mami la won man nima ko gisé won fum jaar ñi ko daan def daf daan nek daf naan dañ ko daan tuddé sabar ñ dañu tuddé nit sabar té suñ ko tuddé nit ko dañ ko tuddé nit ko xamné nit nit ñi la dafa bëgg nit yi dafa am jaama nit ñi ku nekk xam ko mu am jaama nit ñi mu nekk nit ñi nika nit ku baax nga tuddé ko sabar motax nak ñu jëlone 2011 bi tuddé ko Yakombo ya kombo lañ ko tuddé won ya kombo di suñ harit di suñ mak di suñ raka né ka ñun ci dëkk bi ama ñun jaama ama ñepp jaama né ka nit ku baax foko omu uyu la def ci dolem ya kombo lañ ko tuddé won 2011 bi mu ñew def ci dolem def ci ñaham ñu contane bi bëgg dé mu defal bëm ba yel nako yalla la fal ciat gaaccé luñu ci ben bour su ruslo wuñu ci ben bour ñew defal bem baax ak famelem yal na len yalla defal jam yal na len yalla la fal ciat nit ñi contane bi bugga de nit ñi foni am fon contane re ak kaf ñepp contane ci mom wa ema jere jeuf mbolo mi ñi setan nak dengel li sama natang bi wax legi ema jaata legi nak ma may len ci li nga xamé na mo nekkon ci 2011 bi nak yefi nak ya kombo dug semba nak na la meloon ko nga xamné xaji cheikh la touba fakala ma sha Allah ñu koy nuyu ci turam ak santam diko gëreem Thank you.
mbolo mi lolou ngeen gis nak non la nak yakomba koyta ndaysan xaju cheikh mbokum ji koyta sama waji ci scotland non la duggé won nak ci bisba ñeu fekk sa ay nawlem nak ñu tuddé ko lo xamné nak daf ci am dara nak ndax té lañ lay tuddé nak day fekk nga doy ko niki bu démé ba tuddé la doom wala mu tuddé la bëss day fekk mu gis yow jikko ko neex wala nga doy ko doy ñepp and ak ñepp motax ñu tuddé ko gëdd gog ñeu fa nak gis ngeen namb duggusé ak lamu def ak ñuma ki wayé ba tay nak ma délu wacc sama benen natango bi nga xamné mi ngi tok ak man ci table ji ñukoy wax nak yaamu non nan nga ko gisé ci dugg ci yakombo koyta bi duga ci yakombo bi dal mom neena torop duga bi amna classe duga bi dal ku nekk contane bis bobu nonu yakombo ak ay nitam topa nañ ko support ko mu duga ci limousinam ñu jël crown bi ñu crown ko lim am li ñaham mu tek ko ci ñu ni tamit ñu contane lol bis bobu dal yakombo ko ni kun pour shortcut ko shot dal yakombo ya ko dara def na bis bi am ba dañ ñepp contane nañ ñu ko sante diko gërem momi tamit because bis bu wi soona na ci ñewna lu mo def dina kool ne ni la terele na ni mako defé dina ba nu bu ñu ci ben bor ñun tamit am appreciate nañ ko te mom tam woné na né appreciate na ñun tam fiñ ko tek so ñu ko ñaanal diko sante diko gërem ya ko ku ba la ku am ité la lim ya hasitana bir bobu ak lim def bes bobu be contane nonu yalla nako ko yalla delo amen ay dugg ci yakombo bi dama ci gis mag mo xamne liñ nane mag man na batim ci rew muy kan muy anti Iva Diagne nam duggul ci yakombo ak nam ko téré ak yëkëti crown bi tégal ko fokh na né anti Iva yi don na mag mo xamé né signature la ci rew mi té nak kunkun gi kok kok gi dang ji fokh na amna ci yu bari rew mi ci indi ndax té nak xorom ci bir ci ndu ko yak wayé kaas buñu sukari dana tax mag ngu koy naan xam nga né du naaji du tangoro sukar sa tax té fokh na né mag ñi ci lañ ndax mag ñi jité gona yi fokh na né loolu it amna ci solo lool ci lam ko defalé ak nam ko dugalé waw elé anyway anti Iva des duma bajen la té suma bajen nak du suma bajen bu tuti mom tam lum duga rek dafa am sukur am horom momit ñu ko ñaanal mag bu baax la mag bo xamne la fuko xalé yi o rek pare na pul taxawulen fuko xalé yi fuñ télé rek buga idea ba ñu buga kulen xela rek anti Iva dina taxaw té ligéyam rafet na ñu ko santé diko gërem diko ñaanal lim buga ci xelam yalla yal nako yalla may yal nako yalla defal jaama anti Iva baax na amna ité fuko nit o rek dina taxaw dina jappalé kenn du ci ñun yaaram aat mohammed dess wa tout ci yakomba rek maya len ci bobu lancement rek dugg sembe guddem ga na mu metté won rek melni 2011 bama gesso rek gis ñom ema jaata ngay bagante xalé ñom jaaru job ñom ya abiss ak ñoñu gis ñom awagee mu jaan nga tok ci kadam ak ñom fatmata mudi di defal bam baax ma maya len tout rek ci bobu programme mu ñu daal di jalsi war nak ci benen waxtaan wi Thank you.
ñaagoon ba ngeené ci 2011 nak lepp doon nak ci yaram ar nak ko ci rawé ba tay rek ñuy safanté rek and ak suñu mbokk yi rek ak suñu doomu ndey ndax nak Touba Fakala ma sha Allah mbokk ndey koy jur gis ngeen loolu nga xamné mom la anti Iva Diagne def yaq yaay baba jaay yalla nako yalla dolli wër ak guddu fan sante say doomu ndey sante ñi nga xamé né ñom ngeen tuddé won guddi gi yépp ñu ñëw ci ma leen di wax né nak Interface Gambia ba tay rek li rek lay dox nak Touba Fakala ma sha Allah gene li nga xamné mom la askan wi neew ci mim rew ak ci menen rew ndax dañ jall ci gox yu bari dañ dem ba Mingam Lead Manchester Slaw Crawley Sweden Denmark fepp nga ñu xaar ba ci Paris la France tax ñom paré nan té fu ci soobé yalla fo xamé né yëngu yëngo nga fa ak lu fa wonti nek man Baye Eli nga xamné may seen xarit di seen doomu né ngeen tek ma fi nga xamné mo fi toggé yalla ak yéne tax da na leen fa yéggal indi leen fa lepp leen fa nek ségg ko indi leen ko tégal leen ko fi ngeen ko rek sétane ak kanam leen nexé ma leen sant di leen gëreem di leen ñaanal di leen wax né nak li émission bi dogo commencé la bu bes na ay nakolok aljuma bu jot bu leen ko faté ci Interface Gambia wala ngeen dugg club Sénégal Gambia té xamné lepp nga ci biir lo ci sét lu nek dang ko ci gis muy Facebook bi nga xamné da ngay Facebook book la nak liñ ci bind dafa reuy té lo ci xol dang ko ci gis ma len di bayyi nak di len ñaanal yalla nañu yalla may fanaanu jamm ak yalla nañu yalla may gudd fan ak yalla nañ ko téwé negen dewen di sante sama natango yi nga xamné ñom la togol ci plateau bi tay bokk ko ak ñom di gëreem ñi nga xamné ño warona ñew té mënu ñew ñew di gëreem ñi nga xamné ñi ngi déglu ak fu way nekk ci mim rew ma lay gëreem di la sante di len ñaanal yalla nañu yalla defal jamm Interface Gambia on Ben TV live channel bu len ko faté mukk ci Bon TV jërëgen jëf. The people of the Gambia have come out to welcome their cousins from around the world. This is what brought these people more than 5,000 miles across the world. The true culture of Africa. The reunion creates an atmosphere in which sweet and sometimes bitter memories are revisited. Immediate Money Worldwide Money Transfer Service, Gambia's first international financial institution with offices globally. We're here to serve you. Send and receive money worldwide. We have thousands of payout locations around the world. We are fast, secure, reliable, simple, and easy to use. For businesses, we can settle your bills and invoices abroad. All major currencies, you can reach our friendly customer service teams in Gambia, 437-9917, or in UK office 02-03-174-0659. Check our website on www.immediatemoney.com. Immediate Money, born in Africa, but truly international.